xarit bi nekk casino woo na ma wax ma ko kon Kaliphone yow doo nit kuy fen sama yaay jour boobu mën naa seede si borom bi mu ngi woon casino parce que man balaa nga koy wax sama xarit a ko wax caba dee ko wax te bu duggee fii dina ko confirmer donc keroog ba ma ñëwee ne Fouta Tampi ngi casino sénégalais yëpp ngeen topp di ma saaga di naan maa ngi koy topp ak maa ngi koy rey yàlla jox na ma dëgg parce que doomam moo seede loolu man awma benn intérêt di ñëw di fenal Fouta Tampi di naan mu ngi casino fekk nekkul casino parce que man waa casino ñoo ma woo ma jëlaat sama téléphone woo waa casino ñu confirmer mu ngi foofu ñooñu duñ fen parce que man j'étais là-bas foofu laa nekkoon amuñu benn intérêt ñu ne ma Fouta ngi fi te nekku fa mais comme jamono jooju association kaay la ñuy saaga kali kaay la ñuy yàq kali moo tax mais munoo toog ay nit kañot ne da nga feebar ñu jox la nga dem yóbbu ko casino munut nekk loolu moo taxoon ma génn ma kaas donc Thiaba bu dee yaa ngi si ligne bi defal sa demande nga dugg nga expliquer li nga bëgg a expliquer Sénégalais yi dégg la donc mu ngi noonu ñu xool Thiaba yow mi nekk Tëngéej tamit yónnee waat ma sa profil Thiaba defal demande bu dee yaa ngi fi nu mu tuddati sax compte bi xaw ma lan Thiaba bu dee yaa ngi si nga def demande bu dee ba nga def demande Samba Yero maa ngi lay gis yaa ngi may fleur ba léegi am nga say beeke xaw ma lan ak lan kii prothèse gis naa la daggit keroog benn live xaw ma lan tons defaral na la am nga prothèse léegi ça va dégg naa nga ne kenn du tons moo gën ñëpp donc moom kenn du tons yow moom ku la jàppale rek nga ne moo gën ñëpp waaye yàlla baax na Thiaba ani nga xaaral yéen ñiy def demande yi la reine du peuple Diarra Mouride TV yéen seen demande yi pour lan la dindi leen seen demande wala yéenay Thiaba bu mu leen jëlee léegi bu mu leen jëlee jékki-jékki rek jël leen lan ngeen di wax man jaaxal ngeen ma waay non jékki-jékki rek def demande fees comme allo waaw dama bëgg nga leeral rek allo waaw yow yaa yëkkat sa téléphone yaa ma woo man maa la woo mais woo ma la pour dara wala woo ma la pour juger sama yaay non Thiaba xaaral Thiaba man new ma la nga wax sa yaay lu ëpp danga may déglu non waxuma la yow yaa ma wax loolu tonton Kali il faut nga déglu moom yow yaa may déglu yow yaa may déglu xam nga man sa classe gi moo tax bu ngeen ma wooy dem leen di enregistrer bëggoo waa xaaral rek déedéet waa xaaral tuuti rek waa Thiaba xaaral parce que sama yoon new si ok xam nga ñii moo tax di leen di enregistrer day baax du dëgg xam nga lu may bañ ñu ne Kaliphone de moo dem wooy yi doomu Fouta Tampi pour mu ñëw fii wax si yaayam leer na moom moo yëkkati téléphone am woo ma message yi ngi nii mu ngi nii werante xuuxaan tekki tubéy pour ñi ko woo ne ko bul yëg si live man je m'en fous ci yéen damay leerlu rek lii lan la appel la bu dugg ban heure 17h56 Europe appel manqué mu ne ma see Thiaba leer na see Thiaba kon xam nga man deew ma ci moom ma ne ko kel Thiaba laa bëggoon bind ma ne ko sax kel caga ma juum mu ne Thiaba bu Fouta Tampi leer na Thiaba bu Fouta Tampi ma ne ko ok mu ne ma j'ai besoin de toi leer na ma ne ko ok j'étais en communication mu ne ok pare nga leer na numéro bi numéro Thiaba du numéro président de la république du numéro dara wax dëgg fa yàlla ok c'est-à-dire seen yu ñu nekk yi laa nekkut xam nga lu may bañ ay nit toog ba ginnaaw Ndar naan Kaliphone Sall de moo dem contacter doomu Fouta Tampi pour andi ko ci panelam contacter wu ma ko xaw ma numéro aw ma ak moom affaire moom moo ma woo mu ngi nii man preuve lay doxee appel vocal manqué 17h56 mu bind ma ne say Thiaba ma ne ko kel caga dama bëggoon bind kel Thiaba affaire bi dem kel caga mu ngi noonu mu ne Thiaba bu Fouta Tampi leer na ma ne ko ok mu ne ma j'ai besoin de toi ma ne ko ok j'étais en communication mu ne ma ok pare nga ñu wax lii lan la 17 minutes
17 minutes mu pare mu yónnee ma compte TikTok am ma ne ko ok ma pare ma audio ko déglul. Saba naka mu yaa ngi si jàmm maa ngi ñëw taal live nii bu ma commencé ba nuyoo bu ma lay def. ma ne ko maa ngi taal live mu commencé bu nuyoo mu ne ma ok mu woo ma mu ngi nii ma yónnee ko live bi mu ne ma dugg naa lii lan la léegi dugg naa leer na waaw kay on passe man preuve rek parce que ñii ñëpp dama xam seeni jikko léegi moom magum jëmm la man musuma am numéro Caba moom moo jël sama numéro woo ma jotuma mu ne ma say Caba lu xew dama la soxla ñu wax mu ne dama bëgg boo taalee live bi nga woo ma ñëw moo tax sax ma taal heure bi parce que boobu maa ngi sama naar bi di jouer mu ne li ma bëgg wax moo bari mais heureusement enregistré naa ko dama leen di koy tegal ngeen déglu lu mu wax dama koy teg de waaw kon bu dee nag dama toog fii ba mu kale ne damay ñëw mu ëlbati ko ma koy woo mu nekk en communication fii dama leen ne peut-être dafay am ñu koy woo ne ko bul dugg ci live loolu c'est son problème man musuma ko wax ñëwal ci live musuma ko ne Caba ñëwal ci live nga wax ci sa yaay moom moo ne dafa bëgg wax dafa sonn léegi nag werante xuuxaan tekki tubéy fi may njëkkee rek ñu déglu audio bi après nag kuy mer ok ma le ma tuuti ñii di ma woo ku ma woo duma jot parce que dama def non déranger ok ngeen baal ma tuuti fii rek laa leen di njëkk mujj tegal déglul fii bii Cabaay wax nii déglul lu mu wax Malick moo ko woo di ko yëgal yaayam mu ngi casino Malick boobu xaritam la xaritu Caba mooy jour bi may naan yaayam mu ngi casino déglu li man si lañ ma woo téléphone Malick Wink kenn koy nekk si tur bi dafa ma woo téléphone dama ca boobu ne ko naa ma sa yaay dafa feebar ma ne ko loolu laa dégg ma ne ma gis naa ko ni casino te boo ko woo waxaa moom dinañ ko photo léegi envoyé ko ma ne ko non man baax na mooy keroog bi ma génnee même pas 3 heures de temps yow nga live wax loolu mooy bi ma génnee keroog ne mu ngi casino mu ngi waaw même pas 3 heures de temps ñu wax ma loolu déggoo ma la man ku jigéen nan moo ma woo téléphone ne ma Fouta ngi casino mais Sénégalais ñoo ko gis noonu lañ ma ko waxee ne ma yow kan moo la woo ku nekkoon casino moo la woo wax la ko waaw ku nekk casino mu ne ma ndax ma photo ko envoyé la ko ma ne ko déedéet bu ma duggoon si histoire yooyu même pas 3 heures de temps sama xarit partagé ma sa live ma dugg ngay wax loolu dégg nga ne ko mu ne la lii la doon bañ Malick Wink kenn koy lii fin bi la mais dam leen di andil début bi man preuve rek tooñuma kenn duma fenloo it parce que li ma doon bañ ay nit taal seen live wala dem fële naan woy Kaliphone moo dem woo Caba pour na Caba ñëw wax ci yaayam déedéet jamais numéro Caba aw ma ko woon naa leen moom moo ma woo téléphone jotuma mu bindal ma say Caba ma ne ko lan la mu ne ma dafa bëgg ñëw ci live bi léegi nañu déglu ba ma woowee lan ak lan la ñu wax tappatewaale leen live bi balaa TikTok bi di tëbal live bi ndax numéro bi ma doon wone léegi tappate leen mun lay nekk 17000 personnes ngeen di xoolee ay 127000 tapotage wala man ma dem musée bi di sama naar bi xaar ma xool sama équipe bi sax fu mu toll waaw maa ngi ci 2-1 ba léegi de macha allah na ñëw dooli 3-1 rek baax na leer na tappate ngeen ma teg maak Caba fu ñu commencé déglu leen. alhamdulilah. ma dérangé wu ma la. maa ngi doon nekk ci après communication yooyu laa jóg. bari ma de. amul problème. tonton Koy dama bëggoon ñu waxtaan en tant que déjà ak jabaatam. parce que man déjà histoire bi xam nga duma ci dara. si. boobu léegi maa ngi toog nekk sama ruq dugguma ci dara te jël sama may parfum di jaay di suturlu di am lu ma am di defal sama boobu defal sama doom. ba ma fi nekkee fii du dund lu metti ma gisuma kenn ma xalaat ne solution du dara du génne si internet bu ma génne si internet ñëpp dañoo daal sama kaw ne ma damay wili baax ne sama yaay damay yàq sama yaay façon wax bu nekk ñu wax ma ko. kon léegi instant bi boobu léegi sama tur ñu ngi koy déggee fu ne ñu ngi di pa envoyé ay vidéo ku nekk di ma partager ay vidéo léegi laa génn di jënd ndékki ay mail di ma cëw di ma wax façon wax bu nekk mais sama yaay bu amee ay défaut man lan laa ci man
dama kaa mën a woo di ko conseil wala ma koy yedd man je suis mal placé pour wax ko dëgg déjà daf ma bloqué plus de 3 mois yi daf ma bloqué duma wax waxuma dara man tamit garaawul maa ngi toog nekk sama ruq mais nga toog nekk sa ruq sax du la may jàmm mu ngi noonu ne Thiaba sa yaay de yàlla na ko yàlla dimbali rek sa yaay de c'est fini pour elle sa yaay lu ma bëgg wax rek xeeb ko man sama yaay rek laa bëgg te man ma yàq sama yaay te duma mës a yàq sama yaay non mais moom moo bëggul baax moom moo bëggul defar boppam mu ngi noonu lu ne jàppale naa ko ci kaw suuf pour mu réussir lu ci suuf depuis ba may nekk Sénégal muy am problème luwaas ay 600 000 1 million ko lu ne jàppale naa ko ay kilifa lu ne laa ko dimbali lu ne kooku tey war na ëlbati ko tey di ma jéem a jax say àdduna du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon du ma koy def moo tax bi yoon nii lu xew démb ak tey yàlla ñu àtte jëkk parce que dafa toog bari di dem génn naan Kaliphone lekk ma Kaliphone war na ma ci koo xam ne dama la doon jàppale rek te yàlla tax musuma séntu ci moom biisu musuma ko biis seen kër sax xam nga ba tey fu mu féete dama ko gisoon nii rek loolu yëpp dëgg la mais man sama problème mooy le fait que nit ñi bëgg asaatew sama kaw moo waral tey ay erreur yoo xamante ne defuma dara boobu léegi ay compte privé ay compte levé rek Linguère compte yu bëri ñu ngi siy dugg naan waa c'est normal parce que doomam tamit nii la mel ñi naan cabali boobu léegi man maa war a fay ay erreur jàmbur yow moom doom nga rek bu juddu laajte woon daray jud ba nga juddoo nag sa yaay moo la tegul daal donc mu ngi nii kon mu ñëwoon toog si live bi wax lu ko métti pour faux compte yi di ko saaga ak yooyu sénégalais bàyyi ko moo gën mu ñëw ba fii après ay nit di ko naan bul dem ci live bi man bu ñëwul ci live je m'en fous donc li may teg ni benn la rek mu ñëw ci live bi man kenn mënu ma naan luppe déedéet te damay teg de leer na man dewuma ci ñoom donc mu ñëwoon toog fii ñu ñaan sénégalais yi ne bu ngeen di wax Fuuta wax leen ko ngeen génne ci Thiaba donc loolu ci moom la doon baax ñun tooguñu fii pour déconner saagal sa yaay wala xasal sa yaay man duma ko def mais c'était pour mu ñëw parce que moom moo ma contacté man nar ko may loolu gratuitement parce que ñii di live di naan Thiaba ay 1000 personnes fa nekk 2000 personnes nii presque à 18000 personnes donc man occasion laa ko doon may donc bu ko ay nit woowee naan bul yëg ci live loolu c'est leur problème nit yooyu ñooy toog fu ñuy saagaa yaayam ñoom ñuy seetaan di tapoter mooy naafeq sénégalais yi leer na bu yaayam di jooy problème amul lu mu fay courant nit ñooñu duñ ko may 100 francs Thiaba bi bu doomam amul course nit yooyu duñ ko may 2000 mais dañuy jékki-jékki woo allo Thiaba bul yegg si live bi de yow parce que yaayam woowu ko nee na yaayam daf ko bloqué depuis 3 mois mais comme ñoo ko woo ma xool ñooñu lan lañ ko mën a defaral pourtant bu ñëwoon ci live bi toog fii dama koy ne Thiaba lan nga bëgg a wax mu ne man daal bu ñuy wax nañu wax sama yaay mais man buñ ma si wax takkewu ma si laalewu ma sénégalais dégg ko daal di ne Thiaba li mu waxay dëgg moom du ci dara tooñut benn sénégalais te looloy dëgg mais di jaay naafeq di jaay fimiste man ñëw ma si yéen a ñëw yéen ñëpp laa yemale Thiaba ki Fuuta ak yéen ñëpp leer na ñu continuer ñu déglu. condition xam nga lu yàlla xam doy na mais fii ku judd ku ne sa parent moo la tere war a toppatoo yar na def si yow fulla ak fayda def si yow doo jege yenn milliers mais moo la sàggane donc yëpp a ci la faute c'est pas toi yow xale nga moom moo la andil jafe-jafe yi nga nekk tey yëpp si kaw suuf moom dama koy wax ñëpp dañ ne damaa nekkoon di yàq sama yaay damaa nekk di bànn sama yaay te instant boobu ñi tooguñu sama place xamuñu woon li ma nekk di dund doon dokkali ma am 14 ans xale bu ndaw ñu jël ma sànni ma mbedd bi xaw ma dara ñu jël ma sànni ma mbedd bi yàq sama àddina sama yaay porté plainte moom ak ma ci 3 bom ñu jël ma tëj ma si biir kaso bi ak yeneen te lépp lu ma si wax ñu ne ma noppi waroo wax léegi tey man sama yoon new si ko duñ ma si dugal non doy na wax dëgg fa yàlla léegi fa yàlla ne ba mu bloqué la depuis 3 mois yooyu pour moom yéen a ngi wax sax maa moom ñu ngi doon waxtaan normalement waaye tum toppale man sama yaay xam naa ko parce que moom ma ëmb 9 mois foire maman Brigade bi su ma woowoon téléphone entre man ak moom dama Thiaba duñu dem foire ba dama nekkaan fan jaay du ma dem mais daf ma woo si kaw live te xam naa sama yaay su ma ne ko woon dem moom bu tuur ma si kaw sénégalais encore ma ne ko dinaa dem ma ne garaawul dem naa sax ba gisante ñoom Sali Babel ñoom ñëpp commencement mais tontu Kale lan laa mënul comprendre ay nit yu ñëw taxaw di jënd
sama yaay dima saaga si kanam nit ñi ne man yow yaa torox ko jublu yàlla bu fa yow yàlla jublu jëlal lii sonal nga ma tegal lii fii si kanam nit ñi chaque jour mënu woon continuer di dund loolu parce que man xaw ma loolu ma arrêté dem foire ba mu bloqué sama numéro bu bëri def ma bloqué démb bi problème bi amee si la ma Charlito woo benn xaritam woo ma téléphone ajouté ko moom si appel bi Charlito ajouté ko si appel bi instant boobu may wax ak moom maanaam Charlito man damay tëddi man nga bu fekkee kon bu ko wax ak man coupé sa téléphone parce que man dama la forcé nga wax ak man après mu coupé téléphone am noonu de moo tax boppam de bu jàppoon jàmburam gëm boppam liggéey bàyyi casino ba muy dem après mu nekk di def lii di xas ay njabootam juróom bu ñu di leen xas te loo xamante ne suñu yoon newu si doomam yi nekk kër ga sarak yi ñooñu lépp la ñàkkaloo boppam fayda waaw bu dee ñooñu sax dèjà kenn xamul leen tontokali ñëpp mën lañ xam man la réseau yi xam fu ma tourné man la ñuy waxal ñëpp man la ñuy wax sànq laa génnee dem si bitik bi ay mbir jàkkaarloog ma nii di ma jiw di ma wax bu ne naan xoolal doom ja ndey ja te man du ma si dara dafa ñaaw tey yow doo sigi ci Sénégal def ndax moom de toute façon yow defoo dara yow sa yaay moom la toppatoowul nga màgg mu war la gën a jàppale def ko bu war a xam ne da nga am ay nawle ci dëkk bi mu foog liggéeyam tey jii lu ne lañ ko defal bu foog gisoon ci boppam lan moo ko fi jaar léegi lan moo ko fi jaar lan moo ko fi jaar lan moo ko fi jaar ñaata million man laa ko kañotal sa yow fekkee nga lépp ñaata million balaa kañot bi suuf dama ko doon jàppale depuis mu amee problème otom ba ay million laa woo autorité ñu yëkkati jox ko këram ba muy toog du moom kiise ay 1,5 million ma koy jàppale loolu boobu egg bu ñëw sax TikTok lu ne la chaque jour rek muy def loo xamante ne après yow da lay métti doo mën a wax parce que sur ma place bu ko jugé sama yaay la la dernière fois laa dugg TikTok di défilé ba si jëkk saa gis benn vidéo mu naan maman vulgaire jéppal naa la sama bopp yaay sama ndey yaay sama baay xaw ma lan ak lan su ko xamante ne ni yow yaa ko mag fuuf say doom nekk fii seen njaboot nekk fii ngay jàkkaarloo xale bu ndaw ko xamante ne li mu am mën nga ko am yow man loolu dama ko wax TikTok ñëpp di dégg ku mel sa problème nee naa leen loolu waru la mënoo toog am ay doom nit avant la rek instant nga naan jébal naa sama bopp am naa alaaxira di waye da sa bopp loolu da ngay ñàkkal fayda say doom parce que say doom say nawle lañu lan mooy jébal naa sama bopp am naa alaaxira c'est nit boo xamante ni gënu la ndey gënu la baay mënu comprendre sama yaay fii nit ñi di am seen njaboot di leen tiitaroo yow nga am sa njaboot téewoo sa benn doom dèjà sa benn doom téewoo ko yow amoo benn responsabilité parce que yow ko sa yaay dëkk sa léegi sa naan lépp yaa ngi jaay sa jaay léegi loolu ngay duggee si affaire ba mu dem ngot boppam bi naan tamit lan la boo waxee mu ne fuutante yëpp a ngi këram mooy joxe dépense man naa daal lu si dëgg yaa ngi dégg man mii doomam bi ma demee këram laa la wax def na la tout laa la wax ma ne gaa sama affaire génn ma door ma si kaw sénégalais yi man maa bëggul lekk sama yaay bëgguma jàppale sama yaay dama fi li tax ma génne foofu moom ma ko du ko wax kenn te man du ma génne di expliquer kenn parce que man dama waxta yàlla ne man sama yaay ak lu mu mënti def man dootuma génne si internet bi di si wax kenn parce que ñu internet bi foo dem nit ñi ñu ngi seeni problème kenn bëggu kenn te dañ lay xamante duñ la fajal du ma wax kenn mais tontu téléphone dama sonn bilaay wallaay dama sës dama sonn moom ba mu ñëwee mu ne ma daf feebar ma ne ko ordonnance boo am andil ma loolu kay xanaa wàcc na ordonnance moom commencement bi tontu damaa xam sama yaay mu ngi nii de mooy wax de man deew ma si ñoom ñoo ñëw ma jottali leen rek lu doom ji wax pour ngeen may ko jàmm ak aafiya kon nag yéen ñi ko naan jaruloon mu ñëw si live yaakaar naa ni am ngeen ko fi yéen a ngi koy dégg tey da ngi toog si jumbaxu live bi di seetaan yéen ñu ko tere ñëw si live bi da ngeen waroon quitter live mais da ngi toog di déglu du ngeen ay nit ok dinaa si ñëw yow mii xale bu jigéen boobu jiinoon lesbienne nga ak am nga sida ba ngeen mujj police yónnee ma sa compte TikTok bi nga ñëw raax fii taal sa kanam gi nii yow it nga wax nit ñu luy sa problème sa moromu jigéen moo ñëw ne lesbienne nga amee nga sida wax ko àdduna bi yëpp gëm ko yow it looy tourné ba sa morom jigéen ne lesbienne nga ak sida ay waa réew mi nii lañ koy bàyyi procureur di ko moom xanaa gisul fan yi TikTok bi jax na moom it mu topp ñoom Pape Cheikh Diallo rek fàtte TikTok bi mooy borom moom it procureur di ko TikTok bi ngi yënguwaat de xale jigéen ñee ngi taal di jiinante ay lesbienne kay sida di saagante doo jóg nga ay ana waa cyber ñoom fan yi ñu ngi focus ñoom it ci agresseur yeeg kenn xamut du ngeen xool caméra yi ngeen xool TikTok bi yenn xale yu jigéen yu rakkaaju ñooy toog di wax seen yeneen morom xale yu jigéen dañoo amee sida ak ay lesbienne la ñoo yu kenn xamut borom lesbienne beeg sida bi prépare-toi nga ñëw ñu eggali ca ba waaw mu ngi noonu on écoute. commencement feebar bi sama turandoo doom bi ne ko daf ma woo téléphone
dama Caba boobu léegi ñu may woo sa yaay dafa feebar dafa sa côté yaay ma ne nañu ko ma ne ko sa moo feebaru nañ ko xulux man Caba nee na dafa am ku ko woo ne ko sa yaay daf feebar Caba daal di tontu kooku sama yaay feebarul Cabaay wax de doomu Fouta Tampi mooy confirmer fii dafa am ku ko woo ne ko sa yaay daf feebar mu ne ko sama yaay feebarul man it waxoon naa yaayam feebarul de ana sénégalais yi gàcce du leen rey barke Rasulaay ngeen topp naan Kaliphone dëmm la dafa bëgg rey Fouta Tampi kii feebar ngeen war ko yërëm Kaliphone mii bu ko àq Fouta Tampi dalee Kaliphone mii ngeen doon ay dëmm xamu leen ku feebar ku feebarul ku feebar am na jot taal TikTok ku feebar yow bañ buy métti boo ko amee wala boobu buy métti xaaral ma xool sama équipe ba leen ndax gagné na wala match nul xaaral may leen ma tuuti attends waaw ci 2-1 ba léegi de dugalal ma 3e bi rek saa nag nga assuré affaire bi fay nañ ma 64 000 si 20 000 am naa 44 000 jaayuma la ma ne ko naar jaayuma la ñu déglu. démb daf ma woo téléphone dama Caba lii mënul nekk ma ne ko waxoon naa la sama yaay feebar parce que wax na sama yaay feebaru parce que mënoo feebar nga ne dana am cancer nga am njaboot nga ne cancer nga am parce que live ku wax nga yëg si live bi tontu te yow nga ne dama feebar. ku wax nga yëg tax live di jooy di victimisé wu parce que lii la bëggoon victimisé wu. ok loolu dinañ ci ñëwaat dafa gudd am na yu bari yu muy wax mais fu gën a am solo bi man dama génnoon keroog ne leen Fouta Tampi mu ngi casino ngeen ne dee Kaliphone Sall yaay nit ku bon yaay nit ku perte Fouta Tampi musul dem casino léegi Caba mu ngi confirmer fii ne jour boobu xaritam moo ko woo ne ko sama